jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen di béggewaat bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy àndal saa su nekk Léona TV tey jii di mardi le 8 novembre 2022 ñu ñëwaloon leen fi nga xam ne moom moo di école élémentaire bu Léona ci xew-xew bi nga xam ne moom moo fi amoon ñu ko doon def mu di fête bu mag boo xam ne dañu ko jegleel international sénégalais bi nga xam ne moom moo di Papa Alassane Gueye di doomu Sénégal waaye di doomi commune bu Léona rawatina Léona donc mu jëloon ay matériel yu am solo yoo xam ne école soxla na ko ndaw ñi tamit soxla nañ ko mu nekk fierté képp koo xam ne yaa ngi yewoo ci commune bu Léona ci geste bu noble bi nga xam ne def na ko looloo waraloon ci teewaayu parents d'élèves yëpp muy góor wala muy jigéen waaye ci teewaayu mbooleem notable yi nga xam ne ñoom ñooy yewoo fii ci commune bu Léona jàngalekat yi ak ci teewaayu représentant chef de village teewaayu représentant ki nga xam ne moom moo di imam bi ak ci teewaay itam waajuru ki nga xam ne moom moo di Papa Alassane Gueye di leen wax ne rek sargal bi mi ngi xewe woon fi nga xam ne moom moo di école élémentaire bu Léona donc ci teewaayu ñëpp mu nekk mbég moo xam ne mbég mu yaatu la ci acte bu noble bi nga xam ne international sénégalais bi nga xam ne moo di Papa Alassane Gueye def na ko jël matériel boo xam ne bu am solo la ci lim bu takku xam naa ci kanam tuuti rek des na ñëw ci kaddu yi nga xam ne mbokk yi yëkkati nañ ko jooyal ko mooy ay kaddu cant jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di international Papa Alassane Gueye. amiin yaa rabbi. voilà léegi nag ñu daal démarrer suñu programme. léegi xale yi yéen la ñuy waxal. jóg leen taxaw. debout tout le monde. léegi dañu bëggoon rendre hommage au peuple sénégalais comme que ku ñu mayoon ku ñuy sargal moom international la te international mooy ki nga xamante ni moom réewam moo ko tax a jóg ngir dimbali réewam ngir wane exemple ngir xale yi mën koo topp léegi nag sans plus tarder dañuy def hymne national pour moom léegi xam naa ñi ngi ñaan parents yi ñu taxaw comme que noonu lañ ko daan defee bismillah allez léegi Sandé moom du mën a nekk tey waaw léegi ñuy def fixe ñu fixe léegi à 3 ñu woy 1 2 3 Dissipant les ténèbres, soleil sur nos terres. Soleil sur nos espoirs. Debout frères, voici l'Afrique rassemblée. Tire de nos corbeilles. École comme école. Puisse porter au Sénégal et debout. Ici sur la mer et les sources. Sola c'était la forêt. Salut africain. yal na yàlla may ndam ci coupe du monde bii di ñëw. wax leen amiin. Pape Gueye dugal bii bi voilà. léegi nag sans plus tarder ñu daal di jàll ci suñu troisième poñ bi. moom moo nekkoon exposition matériel bi. voilà léegi nii. amoon na ay matériel yu si jotoon ñëw ci école bi yaakaar naa waa dëkk bi ñëpp yóbboon nañ ko boy waxoon ngeen matériel bi ñëpp defoon ngeen publicité bi waaw waaye publicité bi doyul woon ndax kenn wane wuñu woon télé ndax tey moom foog ñu wane ñu télé ñu jaar ci réseaux sociaux yi yëpp ñëpp gis lu ñu Pape Gueye teralee aujourd'hui voilà sans plus tarder monsieur Ndiaye jege sil fii tuuti nga ñëw muril ñu gan yi ñu xool leen monsieur Ndiaye bu doxee di ñëw ngeen tàccul ma ko bu jugee taxaw ngeen tàccul ma ko bu doxee di ñëw ngeen tàccul ma ko monsieur Ndiaye foo làqatu génnal waay
sëñ Bass am na lu ñu préparé xam naa ne léegi dañ koy may nopp rek incha allah mu liiral ñu moom lu mu préparé waaw moom mooy suñu président bi nag voilà xale yëpp ko fal bañ doon woote fii aywa bismillah sëñ Bass. salaamaaleykum mbokki Léona maa ngi nuyu ñëpp ci tur seen tur ak seen sant. Nous les élèves de l'école élémentaire de Léona par ma voix, Serigne Bassirou Ndiaye, président du gouvernement scolaire, adressons toutes nos salutations à monsieur le directeur, à nos maîtres et chers enseignants, à la présidente du CGE, madame Seynabou Ndiaye, au président des parents d'élèves, monsieur Ndiaga Diop, et à tous et chers mères et pères ici présents. Nous sommes très fiers et heureux d'exprimer toutes nos gratitudes en ce jour de sargal à notre cher lion et héros, M. Pape Alassane Gueye, joueur de l'école nationale, l'équipe nationale de football du Sénégal et de l'Olympique de Marseille. Nous lui adressons nos très sincères remerciements pour son acte de solidarité envers l'école de Léona. Cet homme, de par sa générosité, n'a ménagé aucun effort pour nous décerner l'important kit informatique enrôlant une imprimante de marque Canon, un ordinateur de bureau et un vidéoprojecteur. Tout ceci rentre dans le renforcement de capacité des enseignants apprentissages. Nous voulons remercier aussi son père, M. Djili Gueye, et à toute sa famille pour tout le soutien qu'ils nous ont donné. Enfin, c'est avec profond bonheur que nous vous disons merci, merci. Et merci à toutes et à tous. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbooloo mi damay commencer nuyu borom dëkk bi, chef de village. Après ma nuyu imam dëkk bi. Di nuyu membre CG yu fi nekk yëpp, à commencer par la présidente, vraiment une femme vraiment très courageuse, Seynabou Ndiaye. Di nuyu sama naataange yi fi nekk, collègues enseignants yi, di ci jiital Gora Diack, le correspondant, moom moo xam ne mooy représenté hier fii tey. Di nuyu membre gouvernement scolaire yi, di nuyu parents d'élèves yëpp, à toute la communauté donc de Léona. Donc balaa ma am lu ma sànni ci kàddu boo wax mu nekk ni adressé ko envers vraiment waa dëkk bi, dama doon ñaan wax tuuti rek benn remerciement bu ndaw à l'endroit de Pape Alassane Gueye, moom nga xam ne moom moo ñu jox matériel informatique bi. Ma wax ko tuuti rek ci benn kàllaama français rek bu ndaw, parce que comme li ñu def ni tey sargal bi moom sargal bi day dem ci moom mu jot ko en français directement à mon nom, au nom de tout le village, la communauté de Léona, mu dégg ko di faire passer propre oreille mu dégg ñu bëgg a wax en attendant moo ñëwaat encore ñu wax ko ci wolof. Donc ma wax tuuti rek benn remerciement bu ndaw rek, discours de remerciement à l'endroit donc de Pape Alassane Gueye. Cher Pape Alassane Gueye, nous tenons à vous adresser notre plus profonde gratitude et nos remerciements les plus chaleureux pour votre précieuse contribution aux enseignements apprentissages de l'école de Léona. En effet, nous avons reçu par l'intermédiaire de votre cher papa, Cheikh Gueye, un important matériel informatique estimé à 1 870 000 francs, composé d'une photocopieuse Canon 24-25 que vous voyez là devant moi,
d'un ordinateur fixe HP Core 15 et d'une vidéoprojecteur Epson, la marque Epson. Ce matériel d'une grande importance aura un impact majeur sur la qualité des enseignements apprentissage et permettra de pallier les problèmes de reprographie auxquels notre école était confrontée durant toutes ces dernières années. Au nom des parents d'élèves, du comité de gestion, du gouvernement scolaire et de toute l'équipe pédagogique, nous vous disons merci. Merci encore. Qu'Allah, dans son infinie bonté, nous accorde clairvoyance et santé pour une belle et riche carrière. Et nous espérons que vos actions continueront pour le bonheur de toute la population de Léona. Donc merci encore une fois, Pape Gueye. Donc loolu laa bëggoon wax ci nasaraan à l'endroit de Pape Gueye su ma gisee di ma dégg xam ni que vraiment ñëpp kontaan nañu pour man vraiment est comblé de bonheur ci acte bu ñu def. léegi nag xanaa moo jéem a wax tuuti rek ci kàllaama wolof message bu bëgg a envoyé donc comme ni ñu ko gisee rek li ñu ko déggee tey moom mooy pour sargal Pape Alassane Gueye boo xam ne vraiment dafa loo xam ne lu rëy pour toute la population de Léona parce que tey fu mu nekk nii dëgg-dëgg mun naa ne ku ci nekk ci Léona rek jàppale na la parce que peut-être jëlul xaalis jox ku nekk waaye dafa ñëw choisir établissement bi muy institution bi scolaire bi joxe fi matériel bu demee nii pour que xale yi Léona nii di jàng fii xale yii ngeen gis ni tey xam ni dañu ñëw yaakaaru ëllëg seen yaakaar ñu yaakaar ñu ñëpp pour vraiment dimbal leen seen jàng mën a avancer qualité baax ñu mën a avancer donc loolu vraiment ku ko defal sa njaboot dafa mel ni comme yow la jàppale donc vraiment ñu koy gërëm di ko sant ci lu mu def parce que nit ki moom su la yàlla may teraanga wala nga am as tuut donc lii rek lay def jëf moom du vraiment naxsaay jamais lépp dina jeex ba mu def jëf donc lii nag vraiment dafa nekk loo xam ni lu am solo loo xam ni dëgg moom peut-être am na ñoo xam ne commencé woon nañ ko fàtte ñu leen man Papa Samba moom moo ñu njëkk a may matériel informatique dafa ñun buntu bële fàtte wuñ ko Papa Samba Diop bu nekk Dakar fàtte woon aussi tamit nu mu tudd encore Djibi Sow tamit vraiment daf na fa am lu solo wàllu coowoot tamit am na lu ko def ak ñeneen ñoo xam ne vraiment doomu dëkk bi am na ñoo xam ni fàttewuñ leen seen jëf ñu ngi fi tey nag su Pape Gueye ñëwee xam ne doomu dëkk bi la bu gën a jàppale dëkk bi ñu ne moon tey une grande première naa commencé par école donc dañ ko war a vraiment encouragé jaajëfal ko vraiment ñëpp a bëgg ci kontaan ci gërëm ko bu baax a baax a baax a baax comme ça ëllëg vraiment mu gën a sawar ay leneen ak leneen topp ci donc ñuy ñaan lii mu nekk loo xam ni ñëpp war nañ ci roy parce que vraiment amuñu lu école lépp fii la fii mooy fondation kër soo koy commencé fondation bi la mooy xale yu ndaw yii ku jaarul fii doo mën a jaar fële bay dem du nekk leneen donc fii su dëgëree ñu jàppale xale yii lu ñu mën a jàppale pour seen jàng mën a avancer mën a dëgër ñu mën a jaar seen examen mën a continuer am formation bu dëgër donc dafa mel ne jàppal nga sa bopp donc ñuy ñaan donc doomu dëkk bi lépp ku ci nekk ku ci mën a ci sa alal ci sa doole ci leneen nga jàpp ci dëkk bi xam ne amul ñu dul dëkk bi te lu ñu def ni du ci ñun enseignant ñun enseignant dañu affecté rek en service fii mais yéen a moom école bi seeni xale ñoom ñoo fi jàng ñun dañuy def suñu waragal rek luñ ci mën a jàpp ñu jàpp ci rek pour mën a avancer waaye lépp bénéfice bi yëpp ci yéen lay ñëw ak ci njaboot yi donc ça veut dire que donc jàpp leen ci baax a baax parce que école
fukki jamono ñu toll fi mu nekk nii dafa am ay charges yoo xam ne daf ko laaj loo xam ne su ko amoon problème dafay am président CG ni nii xam na si dara membre CG yi xam nañ ci dara gis ngeen fi mu nekk nii actuellement ne école day soxla lu bare entretien day am entretien lu koy am ay matériel ay détergent da koy jox ay madaar ay bale ay râteau ay lépp dañ koy soxla mi ngi nii xooleen fii ci gannaaw xooleen ñax yi ngeen gis am pagaay ni tey jéem nañu fexe bañ jéem a essayé bay fii te ci yoon ñun waa dëkk bi wala jeunesse bu nekk dëkk bi ñoo waroon futteeku ne ñun kat suñu école suñuy rak ñoo waroon toog vraiment pour ñëw bay fii defal ko waaye loolu am nañ jafe-jafe boobu dañoo mujjee ñëw toog lu jënd fu nekk xaalis pour mën a ñëw fay ñu ñëw bay ko gis nga genn wàll gaal ñëpp bay ko te ñëpp xam nañu fii sécurité amu fii ay jaan am fa gaay fii laaj leen gaay toujours ay jaan la ñuy confronté fii jiir yaa ngi dox lépp lu mën a dox suñu yëre lu muy njëkk a attaqué ba mooy xale yi donc ça veut dire sécurité am fii donc ça veut dire que nit ki ci seen doole jéem a ñëw def investissement dina lii ku ko mënul xam ne amoo jot nga am loo xam ne ñu ngi koy yëkkati nga ne maa ngi ñëw jàppale école bi kat pour au moins ñu set parce que suñu sécurité doom la war a commencé sécurité moom mooy lépp xale yi tey fu mu nekk suñu amul sécurité rek problème dafay am donc il faut ñu jàppale ji pour mën a entretien école bi état dina defar tabaxal la defal lépp waaye entretien day am entretien boobu nag pour mu am il faut que ñu jàpp ci communauté bi ñëpp jàpp ci comme ni ci tey Pape Gueye jàppee ak ñeneen donc vraiment loolu laay invité waa dëkk bi ñëpp ñu def ci loolu parce que am na loo xam ne temps yi ñu passé ñu ngi koy laaj ñuy coopérative scolaire pour ku ci nekk jéem a def ci dooleel de 1000 francs jàppale ko ci école bi mu jox ko parce que am na école bi am na bureau CSE doo xam ne lépp parents d'élèves ñoo koy gérer ñu gérer wu dara gérer wu xaalis gérer wu dara dañuy demal rek présidente ñu ñun na ko wax ñu leen gérer lépp loolu suñ ko dégalee 1000 francs yow di jox ko ñoom CSE yi ñu nekk fa heure bu ñu amee besoin si ngeen waxee duñu am jafe-jafe dañu ñëw ñu lijjanti ko nu ma gën a gaawe waaye loolu sax problème la pour ñu am ko lu ne dégg nañ ko ci lu tax ñuy joxe c'est pas normal ku ñoo joxee nii tey xam nga toll loolu tey vraiment 1000 francs mi nga joxe benn yoon ci at bi pour sa xale yii loolu du dara pour lii rek la pour entretien école bi du dara ñu pour lii donc loolu waroo sax toog ci loolu dëgg la école publique lañu nekk kenn warul fay xale yi mosuñoo fay fii ci école bi ñun école Sénégal yëpp école publique kenn du fay dërëm waaye nag am na loo xam ni moom mooy li ñuy wax coopérative ba mooy comment dire association des parents d'élèves bu dee CG yi suñu toogee ñu réunir waxtaan seen biir entre parents yi ba ne ñun kat dañoo bëgg benn fonds boo xam ne dinañ mën a entrer suñu école bi jël fixé somme bi lii la ñoom ñu d'accord ci loolu dañ koy doxal war a doxal parce que population bi ci boppam ñoo accepté te loolu lañ def waaye bu ñu defee tam bu léegi lu ne dégg nañ ko ci lu ne gis nañ ko ci donc ça veut dire que donc il faut aussi ñu jéem a góorgóorlu gën a mën a jàppale école bi suñu jàppale école bi résultats yi day gën a baax te gis nga macha allah gis nga daaw résultats yi daawaati gay tamit résultats yi lépp macha allah école baa ngi vraiment dox ñu ngi dox baax a baax gis nañu baax résultats yi waaw plus de 96% daanaka kenn xaw ma ñaar ñoo xam ne jàll ñu donc lépp vraiment ñun li ñu war a def éco pédagogique bi ñu ko def li ci def rek moom mooy population bi mooy parents d'élèves bi jéem a jàpp ci école bi ñu vraiment toog gën a góorgóorlu di jaajëfal Pape Alassane Gueye encore une fois de plus lu mu nekk tas bi comme ça ñeneen vraiment gën a jàpp ci école bi ñu gën a avancer. table yi toog fii yëpp maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di nuyu suñu collègue directeur bi ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi nii toog bàyyi seen yitte bàyyi yëpp ñoo toog fii parce que journée bi peut-être comme ni ma koy waxee rek journée bi àgg jar na ko et puis àgg nañu foofu lu jar ñu yàq suñu yitte ñëw toog fii parce que tamit dama koy wax comme ni mu ko waxee être représentant de l'IEF c'est pas facile représenter fii l'IEF yombul mais yàlla ci dogalam comme ñu ñoo fi nekk ci commune Léona di fi représenter IEF nekk fi loxoom ci yitte yu bari kon yu mel nii bu amee rek dañoo war a mën a jóg bu dee benn kàddu aussi ñu sànni ko donc mu ñëw ci vifu sujet bi muy journée sargal l'international Pape Gueye mu dëkk Léona nekk doomu Léona donc comme ni ko directeur waxee donc c'est des
remerciements parce que aussi aujourd'hui, à l'heure où nous sommes, on sait nettement que l'école sénégalaise, précisément au niveau de Léona et partout avec les nouveaux programmes, il est nécessaire des outils informatiques pour mieux outiller les enseignants pour faire leur enseignement, pour avoir un enseignement de qualité. Parce que les enseignants en auront besoin. Je dis que cette offre-là est venue à son heure. Aujourd'hui, l'international a compris que le développement d'une localité dépend de l'école. Il faut prendre l'école comme un pilier de développement. Parce qu'aujourd'hui, sans l'école, une communauté ne peut pas développer. Pour développer, il faut renforcer l'éducation de la communauté. Et allô? Je dis qu'aujourd'hui, le donateur, M. Pape Alassane Gueye, a bien compris de doter l'école élémentaire de Léona de matériel informatique qui va leur permettre de booster les enseignements apprentissage au niveau de cette école-là. Maintenant, l'appel que je lance aujourd'hui en tant que correspondant du district à l'endroit de Pape Alassane Gueye pour lui dire que la commune de Léona compte aujourd'hui 52 écoles élémentaires, plus 3 collèges et un lycée. À part la commune de Louga, la commune de Léona est la commune la plus dotée d'écoles dans le département de Louga. Et le problème qui est résolu ici au niveau de Léona, toutes les écoles sont dans ce siège aujourd'hui. Toutes les écoles ont besoin de matériel informatique, ils ont besoin d'appui. Et je pense que pour aider une communauté, il faut aider son éducation. Donc c'est des mots que je tenais à lancer à l'endroit de Pape Alassane Gueye. Et je pense bien que si il comprend mon message, il saura que véritablement l'appui qu'il peut faire au niveau de la commune de Léona, c'est appuyer les jeunes, les enfants, les élèves au niveau de l'école et par ricochet la population. Parce que ça devait être fait au niveau de la population. C'est les parents d'élèves qui devaient acheter ça. Si un de leurs nous offre ça, vraiment, c'est à saluer. Et nous demandons qu'il élargisse ça au niveau de la commune de Léona. C'est le souhait de l'IF. Et c'est ça qui va nous accompagner véritablement à parfaire nos enseignements apprentissages. Voilà, pour que le donateur dégg ñu ci sens boobu. Maintenant ci beneen côté en wolof comme ni ko Sadio Sow di waxee directeur de l'école, effectivement lii appel la woote la pour commune ñu Léona aussi surtout fii mu koy waxee ci école élémentaire bu Léona tey ça veut dire que ñun les parents ñun ñoo war a jàpp ci école bi parce que l'école c'est l'école de la communauté. École bi suñu école la kenn du ko defar à notre place te dëkk bi bu ñu bëggee mu développer il faut ñu développer njàng mi suñ njàng mi développer dëkk bi développer parce que kenn ku nekk boo xëyee yaa ngi préparer sa doom ni ko demal jàngi s'il vient à l'école war na fekk cadre bi war na fekk lépp war na ko fekk njàng mi mën a ñoŋ donc lépp lu waay def rek ci école defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal. damay yàgg di wax ni élèves yi nekk fii ci école bi yëpp élève bu mu ci mënti doon ndawal yàlla la kenn ku ne war nga ci mën a def sa loxo li nga ciy def doo ko ñàkk parce que fii élève bu fi réussir kenn ku fi réussir rek ci commune du Léona bi yëpp la réussiral kenn ku fi réussir rek ñëpp la réussiral kon ku ne war naa jàpp ci njàngu xale yi parce que avenir u ëllëg c'est école mooy avenir u ëllëg nda ci ñëpp jàpp bu ci ñëpp jàppee li ñu bëgg ñu am ko donc buñ bëggee réussir il faut que ñu defar njàng mi taxawu ko ñu soññee xale yi jàng parents yi aussi ne ci ginnaaw jàppale xale yi. Et là je salue de passage la présidente Seydou Ndiaye moom mi ngi amul guddi bëccëg mi ngi ci école bi. dafa fekkoon papaam nekk ci bëgg dëkk bi ndax papaam su ko neexoon jënd ay kër ca Ndakaaru wala mu jënd ko ca Touba nekk fa waaye daf ni damay dellu fa sama maam jóge woon wacc Ndakaaru wacc fépp ñëw dëkk ak ñun fi ci Léona di wari fas di wari mbaam yàlla suturaal na ko
mu bàyyi xel dëkk bi ni mu bàyyi xel dëkk bi nag wommat na doomam ba wan ko ni ko dëkk baa ngi nii doomam ñëw na fii lii mu def nag tàmbali la ñu ngi koy ñaanal yàlla na international am dëgër yàgg ba lépp lu mu yéene ci réew mi lii mu def nii mu def ko ci école yi ci commune bi yëpp la ñuy ñaan ndax loolu la ñu yéene ndax li leew na am buñ sañoon école yëpp am ko ñu xam ne nag nun noo gannaaw chef de village nun noo fii ci biir école bi xam nañ jafe-jafe yi école bi am saafara bi nag mi ngi ñëw ndànk-ndànk li indi lii dana indi leneen ñu leen di ñaan rek yéen jàngalekat yi ngeen góorgóorlu te fas yéene jàppante doon benn nun da Baay Faal la ñuy doon ci seen gannaaw rek bépp jafe-jafe bu ngeen am luñ ca mën a wax ba loola saafarawu daan ko def ndax bari na lu fi jaar mais ña ko dégg luñ ca la man def nañ ko ci ba jafe-jafe bi biñ ko fi waxee daaw jiili dañuy du digee luñ ci mën daal daan ko ci def waaye duñ digee mi ngi nii nag firnde baa ngi nii ñuy sant jiili bu baax a baax nag ndax su ko neexoon it yóbbu ko feneen waaye dañu fii laa koy indi sama dëkku maam yàlla na ko yàlla may wér ak wér leen bi li mu gannaaw loolu nag ñuy sant jigéen ñi itam jàpp nañ ci école bi bu baax a baax ndax bari na fii lu fi yàqu boo leen ko waxee ñu génne seen xaalis déet nañ fi école yi peinture am nañu fenêtre yi defaraat tableau yi loolu yëpp jigéen ñi def nañ ko fi di gërëm Samba Diaw Pape Madiang Ndiaye Jibi Sow Cheikh Wade Amar Ndiaye Ndiaga Diaw ñoom ñëpp jàpp nañ ci école bi ñu gën a góorgóorlu rek taxane école bi ñoo ko moom kenn du wàcc fii dina ko defaral nooy taxaw nag jafe-jafe yi no am na di ko feeñal nit ñi di ci jàpp bu baax a baax ñu ngi leen di sant wa rabbuka al-akramu alladi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam wa salatuhu wa salamuhu ala muallimil bashariyya sayyidina wa nabiyyina wa mawlana muhammad alladi qaal man arada akhira falyata'allam wa man arada dunya falyata'allam wa man aradahuma ma'an falyata'allam kon ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay su ñoñom ak saabaam di leen nuyu ci turu imam Alhaji Essa Diaw dafa am ngant jamono yi may jógee kër ga nekku fa ma nga dem ba Louga ngir yàlla dox ay njaal ak lu mel noonu daal moo ko yëkkati kon ñu teewal ko fi fa tabarakallahu moom day mi ngi joxe cantam ak ngërëmam ci ñi nga xam ne ñooy saytu xale yi ndax njàng mooy doxal am réew ku say xale gën ci wàllu xam-xam ci wàllu man-man ci wàllu jikko ñooy gën ay mag ci yeneen réew yi ci def te yàlla moo wax ne moo jàngal doomu aadama kon nag doomu aadama jàng rek moo ko war yonent bi ni jàng ku bëgg àdduna jàngal ku bëgg àlaaxira jàngal ku leen bëgg ñoom ñaar jàngal te nee na it jàng leen ba siin te ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi lu ne nga xam ko moo gën nga réere ko kon nag ki ñëw pour dimbali xale yi surtout matériel bu toll nii ak valeur bi kooku mënuñu lu dul sant ko ci turu ñi nga xam ne ñooy jàngale fii ci école bi xëy na ñun ci équipe bi ci la ñu bokk waaye ci turu imam waaye it bu ñu waxee imam yóbbaale na chef de village ndax chef de village buñ ko tuddee tudd nañu imam kon kaddu gi sax mënoon naa ñàkk waaye nag comme dañ ko woowee teewal ñu jox ko kaddu buñ ko jëlul day mel ni rek tabarakallah li ñu war a doon fi ñu ko war a féete kon féete wuñ ko fa kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaanal jiili Barama wax na ko njabootam a ngi fii donte moom ma nga fële papaam nekku fi kon fii teewal ko fi ak ñi mu fi représenté ñooñu ñu ngi leen di sant di leen gërëm ngeen jotal leen ñu sant ak ngërëm ci waa école bi ak imam ak chef de village wasalaamaaleykum wa rahmatullah. di nuyu directeur école bi di ko jox wàccuwaayam di nuyu présidente CGE bi di kuréel gu am solo ci école parce que képp ku xam nu école di demee xam na ne CGE di kuréel gi nga xam ne ñoo ŋànk école bi ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo gën a taawu école bi kon tey Ndeye Ndiaye ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la nuyu bu baax di la tatagal di nuyu jigéen ñi yëpp waaye di nuyu élèves yi waaye di nuyu également ñi nga xam ne ñooy corps enseignant tey nag suñu teewaay tey teew cant la ak mbégte parce que képp kenn umpalewul ne lu mel nii képp ku ko def ci am réew tey buñ ko daan xaar dañ koy xaar ci partenaires yi nga xam ne ay tubaab lañ waaye tey bu doomu réew mi doomu dëkk bi jëlee alalam ci tiraangaam ja ko yàlla may mu ñëw def ci lu mel nii tey
contentement bu mag la ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dox ci wàllu partenariat kon Pape Alassane ñi ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla dañ koy ñaanal nag mu yokku ba yëg ko loolu yow mi nga xam ne yow ay kilifaam teew fi tey ci seen tur ñu ngi lay wax ni am nañu mbégte mu mag a mag a mag ci li nga xam ne Pape Alassane def na ko waaye nag dañu koy tàmbalee ca cosaan ndaxte yaakaar naa ne ku ci nekk ci doomu réew mi ay doomu réew mi ku ci nekk jël nga ci sa wërsëg am loo xam ne def nga ko ci école bi fa mu tàmbalee ba fi mu yem nag ñëpp dañ leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ku ci nekk say wërsëg yokk Pape Alassane def na lii am na ku defoon démb am na ku defoon bërki démb ñëpp la ñuy boole ngërëm li ak cant li di leen wax ne yëg nañ ko ci suñu xol waaye yëg nañ ko ci suñu deret Pape Alassane nag li ñu koy ñaanal mooy lii benn rek la ndoorte la waaye dañ koy ñaanal ay ndam yu tegaloo ba nga xam ne dana dem ba di jariñ dëkk bi ci li nga xam ne ci leneen lu dul lii sax baxte école yi bari na comme ni ñu ko waxee ba école mu tas ci wërsëgam ba fu nekk mu laal te yaakaar naa ne ki commencé ci benn xalaat dëkkam xalaat école am yaakaar naa ne xalaatul dëkk bi kese waaye xalaat na lu ëpp lool kon nag tey am nañ mbégte bu ngeen demee ngeen wax ni Pape Alassane ñu ngi koy ñaanal waaye di ko ñaanal sax mu dem a dem ba yàlla may ko wërsëg wu yaatu ba mu am sax ay biis yoo xam ne daf koy jënd teg ko ci tali bi ba élèves yi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu dem ak dëkk mën a am ay loo xam ne facilité ci wàllu transport te yàlla mën na ko yàlla ko yàlla defal tey bëgguñu mu yem fii ñaan nañ yàlla yokkal ko ay tiraangaam ba mu paase kon nag tey loolu lañ koy ñaanal waaye ne yaakaar naa ne borom xam-xam yi ñi yàlla may ñëpp ñi nga xam ne seeni allahuma du def ginnaaw ñi ngi ñaan ñëpp tàllal leen loxo ñu ñaanal ko yàlla yokk kartanam yàgg ko gradam yokk lépp li nga xam ne mooy wërsëgam ba nga xam ne geste bii mu def mu law ba commune bi yëpp laal kon tey ñu ngi kontaan bu baax xëy na ci turu suñu tur en tant que parent d'élève ñoo taxaw fii waaye nag yëg nañ ko bu baax ndaxte dañuy liggéey ci partenariat te képp koo xam ne da ngay liggéey ci partenariat bu ñu defee lu mel ni doomu dëkk ba def ko da nga koy yëg ndaxte lii ay tubaab lañ ko xamee woon ay ñeneen bailleurs de fonds yu jóge ci bitim réew lañ ko xamee woon tey bu ko doomi réew mi def am njàngale la ci xale yi nga xam ne ñooy génération de futur kon nag yéen it sas la ci yéen enseignants yi lii dañ ko war a entretenir dañ ko war a jox gëddaam dañ ko war a toppatoo ba nga xam ne bu ëllëgee ki nga xam ne moo ko defoon bu dellusiwaatee wala mu xool ñu nemmiku ko mu fekk ne état ba mu nekk di état boo xam ne état bu gën a baax nañ ko fekke woon la ba nga xam ne bu ëllëg bi dana sawaraat def fi leneen ba def feneen leneen kon loolu yow directeur ak équipe pédagogique bi ñu ngi leen di ñaan ngeen entretenir ko ak CGE bi ba nga xam ne lii dana nekk di loo xam ne bu ëllëgee ki ko fi defoon du ne man day réccu naa lu ma ko fi doon defee beneen bi ci topp mooy que ne yaakaar naa ni ci wàllu lii nga xam ne moom ngay sollicité ci lu ñuy jàppale école bi tey lii taxawaay ku nekk tey la nga am ci wërsëg wala la nga am ci doole wala la nga am ci xam-xam nag waratoo des ginnaaw nag pour que école bi di naax saay wala ñu naan école bi ndaxte tey résultat lañ leen laaj sas nañ leen defal nañ leen formation créé ngeen gouvernement scolaire bi defal nañ leen formation taxaw na defal nañ leen ay matériel jox nañ leen leneen ba li ngeen doon jooy tey yàlla indi na ko kon yaakaar naa ne tey nag taxawaay moo ci des ba nga xam ne bu ngeen doon am 96% 90% tey ñu ngi leen di xaar ci 100% kon loolu njàngat la waaye sas la ci ya nga xam ne yaa jiite école bi waaye sas la ci ñun ñi nga xam ne ñun tim dañoo taxaw di ay parents d'élèves ku ci nekk war nga cee def sa doole def ci sa xalaat ba liggéey bi jëm kanam ñu ngi remercier ñëpp di remercier également ñi nga xam ne ñooy taskati xabaar yi nekk ci dëkk bi ndax itam ñoom itam muy rajo communautaire bi rajo la boo xam ne mi ngi tas lépp li nga xam ne ay xabaar la ñu dem fa mu war a dem kon ñu ngi leen di ñaan ngeen jàllale lii ba fépp ñëpp yëg ko. waxaat moo bari te it wax farata yeggul mel na it waxtu yi dafa noo xaw a njat te it ki waraloon baboor mi sas nu sas woo xamante ni doonte lee mënum nu ko dañ ciy jéem rek Jili Gueye Baye Alassane Gueye moo wax ni naa gunge soxna Mariama mi ci jataay bii mu tooge ko fi di léppam di lépp yaay jileet yaay Pape Gueye itam waaye kàddu gi mu jëlal ko kon Jili
nee na ma ngi nuyu directeur école bi di nuyu le représentant de l'IA de l'IEF di nuyoo tam parents d'élèves yi nga xamante ni tey seeni tout tànk ñoo nekk ci école bi nee na lii mu def jéego bu jëkk la ma ngi ñaan yàlla jéego bi mu teg fekk ni fi mu ko teg foofu la te ni mu ko tegeet ni la ma yaakaar ni ci kàddu yi nu dégg jéego bi tegu na fi mu war a tegu te it ni mu ko tegoon ni la kon nee na li ci def ma ngi leen di tàllal loxo di ko tàllal imaam yi ak chef de village yi waxul yu leew na rek ñu defal doomam di ñaan ba li nga xamante ni moo tax mu mel lii di ko def man ko loola yàlla defal ko fa sag gën ko faa dolli ay ndam ndax kat ci résultat rek la yaakaar résultat yooyu tam ñaani mag ñi ñaani borom xam-xam yi ma ngi leen di tàllal loxo ñu defal ko Pape Alassane Gueye yaakaar naa ne bu fekkente ni ma ngi am ndam sagam di yokku suturaam di yokku li ngeen fi wax dégg na ko yaakaar naa ni li ngeen ñaan yàlla mën na leen yóbbu ba ngeen am sax lu faw xam loolu waxul sax lew na waaye ma ngi ñaan doomam yàlla baax ko bu mën a dul dimbali région pourquoi pas Sénégal gépp sax ndax am na référence am na royukaay ci kooka muy roy ak di ko def ko référence ëpp ko yéene ëpp ko pas-pas ci li ñuy def muy Sadio Mané gis na li muy def te yaakaar naa ni loolu bu bare ci réew mi dana développé te fu dimbali école nag yaa suuxat développement ca Pape Gueye fii mu jàpp yaakaar naa ni yéen ñi nekk ci école bi di fi jàngale yéen a ko wax ndimbal la lu am solo ndimbal loolu nag yàlla na yàlla def mu gën a am kàttan ba mën koo lawal ci biir commune bi yëpp nee na kii nga xamante ni mooy soxna si fi toog moo fi toogal yaay Pape Gueye moo ko fi toogal te doy na ko bi ñu ko waxee ni ko dañ lay sargal yéenam ak xolam ak bëgg-bëggam moo doon teew si waaye fekk na mu dem ba pare mook soxna si yëpp suñu sañoon ak njaboot gi dañu fekk lii waaye nag lii la yàlla dogal ñun ñi mu waxaloo nag nooy ay sangam waaye tey ay jaam lañu ci moom ndax lii tax mooy sunu doom ji nga xamante ni ma ngi jàppale ci am yéene boo xamante ni bu kawe la jaral nu lekk ci réew mi kon jiidi ñoo ngi koy ñaan yàlla guddal fanam waaye papa gi ñoo ngi ñaan yàlla yokk martaba ñoo ngi nii ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu